professeur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Pape. professeur tey nag dañoo bëggoon ñëw waxtaanee yan xalaat nga am ci daal koo xam ne dafa bëggoon yëngu ci mango. bëgg cee ut koom-koom. maanaam yow lan nga ko ci conseil. waaw mango Pape. dafa nekk filière boo xam ne dafa bëri ci bu dee ci wàllu économie dafa bëri lu mu mën a indi. lu mu mën a indi mooy dafa bëri ay branches yoo xam ne ku nekk mën nga ci liggéey. ki am moyen nag mën na boole branche yëpp. parce que am na ñoo xam ne man mas naa ko wax am na sama jarbaat boo xam ne loolu la suivre moom mango. transformation des produits et fruits et légumes waaw surtout mango séché bi ak yu demee noonu. ci la am master am yooyu yëpp quoi comprendre mais mango. ni muy yàqoo Casamance c'est pas normal. dëgg la. ni muy yàqoo Casamance c'est pas normal. c'est-à-dire que foofu la ñu tubaab bi joxe xam nga mango période la. période boobu nag. su fekkente ni amuñu lu koy conserver. liy yàq mooy ëpp. dëgg la te liy yàq loolu nag. tubaab bi mën nañ ko transformer. c'est-à-dire que fekk nekkuñu ci la secteur de transformation. Sénégal du mun a avancer. dëgg la c'est-à-dire transformation. moo ëpp économique. kii matière première bi. dëgg la nga transformer ko ba pare. jaay ko moo gën. léegi mango nag nit ñi dinañ ko jaay mango kese noonu. waaw yóbbu ko à l'étranger di ko jaay. defar mango yu baax di ko jaay. am na ñu ko jaay ci surface yu mag yi. Auchan yeeg yu demee noonu. nga xam ne mango bi ngay jaay. am na ci ñoo xam ne léegi nag mango bi la ñuy transformer. waaw def ko mango séché. nga xam ne da nga koy daggat yu ndaw. wut sa séchoir. dugal ko ci nga xam ne day manque ndox mi. nga xam ne dootul am benn ndox. nga denc ko nga xam ne saa boo ko soxlaa da nga koy mën a. utiliser day wow comme pomme de terre bu ñu saaf. bu ñu saaf waaw kay léegi noonu lay demee nga xam ne loolu conservation bi dina mën a yàgg. du nëpp du def dara. donc loolu la ñuy wax kii mangue séché. donc te loolu ñi ko bëgg dafa dafa bari. am na ñu koy defar nag mais xam naa moo li wax sax commercialisation bi mooy des parce que waxoon naa la ci commencement bi de la mango période la. léegi yow boo ko defee mango séché bu période boobu jàllee. dina am ñoo xam ne ñuy soxla mango te duñ ko gis. waaw léegi su fekkee nag période boobu jàll na. boo génnee mango séché boobu. am na ñoo xam ne foofu lañ koy doog a utiliser. donc loolu benn la ci yi nga xamante ni nit ki mën na ci ubbi usine am. wala entreprise am wala mini industriel am. di liggéey loolu. am na ñoo xam tamit mën nga ko ci boole beneen. nga def ko jus de mangue. waaw jus. am na sama xarit boo xam ne yaay ji daan defar jus de mangue boole ko jus de di tax mais su ma demee damay naan dañ ma cee mujjoon xam sax dafa neex macha allah. jus de mangue nga boole ko jus de di tax non jus de kii kon. madd la ko daan booleel. macha allah. donc loolu aussi jus de mango. donc projet la aussi. d'accord donc mën nga ko def ay boissons di ko jaay pour ñi nga xamante ni mën nañ ko dañ koy pressé def ko ay boissons. di ko jaay jus naturel lay nekk. jus naturel lay nekk bokk ak yi artificiel yi jël ci butéel yi. waaw day sax mango mais réalité bi mooy mango dafa nekk sax. mango effectivement. léegi tamit am na loo xam ne li ñuy wax beurre de mangue. beurre de mangue bi la ñuy jël transformé ko moom it. te beurre de mangue surtout hôtel yi dañ koy soxla parce que dañ ciy liggéey mooy bari. comme genre beurre de karité rek lay nekk après. donc loolu loo ci am ci hôtel yi. boo xasee xam du jeex. donc yooyu tamit nit ñi war nañ ci mën a. liggéey. donc gis nga kon yaa ngi gis ni ñoom ñu ngi koy mën a kii. transformer comme li nga wax sànq même xob yi. même xob yi mën nga ko transformer def ko sous forme de thé. de Lipton tisane. donc gis nga mu nekk moom it beneen kii donc gis nga kon économiquement li mën a apporter dafa bëri. mais loolu mën na nekk thé diabète. thé laa la wax thé astafur thé tension. parce que mango bi wax nga ci tension bi. waaw ba dafa baax loolu ko def sunguf xob yi. sunguf def ko comme Lipton. waaw. nit ñi mbaxal ndox di ci sotti. pour prévention kii tension. Pape yooyu yëpp nag maa ngi ciy xalaat mais moyens yi. moo des. waaw te ça veut dire que man li tax mu yeex ça veut dire depuis 1 an 2 ans ñu ngi ciy xalaat mais li tax mu yeex. mécanisme dafa laaj ay moyens matériels. te su ñëwee man li ma bëgg laa wax de.
su ma ko defee noonu dama ko bëgg a wàññi prix bi dama ko bëgg a wàññi mu nekk prix bu gën a accessible maanaam exemple maa ngi doon wax ni comme garab yi maa ngi ko jaayee 30 000 yi 40 000 di nga dem ba di ko jaayee ay 10 000 waaw parce que yaa koy produire booba waaw yaa ngi ko produire dañ ko jaayee 10 000 la yu demee noonu maanaam di nga def accessibilité nit ñi mu yomb ba pare di nga mën a defar façon garab yu baree baree gawar yi nga xam ne yëpp da nga koy defar ba pare dina gën a civilisé yenn plante yi am ni peut-être Casamance nga koy jëlee wala si Saalum wala dara nga mën kaa produire sa bopp waaw pour mu gën a yomb am accès gën a yomb waaw dafa metti xam nga parfois nit ñi loolu la ñuy wax xam nga tey am na ku ma laaj démb am na ku ma laaj garabu impuissance bi tey am na ku ma ko laaj te jeex na xam nga loolu du liggéey mais nit ñi loolu lañ xamul toujours parce que garab yi day jafee am parfois yow ni nga koy amee ak li nga ciy def ak li nga ciy daj waaw doon nga ko leer si benn vidéo day metti mais nit ñi duñ comprendre plante yoo xam ne nawet ba nawet lay am waaw bu nawet bi jeex bi ñëwee nga am ci bu stock bi jeexee da ngay xaaraat wala boog par tuuti nga ci am ndànk-ndànk c'est-à-dire yooyu tamit nit ñi foog ñuy comprendre mais am ñoo xam ni dañoo yaakaar ne garabu olof garab gi dafa war a yomb parce que mi ngi fi garab gaa ngi fi daal waaw kay am na ñoo xam ne tey dañoo yaakaar ne garab gi su leen neexee man dañoo def loolu teere ngeer boo ko doon jaay bu la neexee jaay ko 2000 wala 3000 waaw parce que ngeer dafa disponible nga disponible na wala niim waaw waaw wala xëy na sump wala kii peut-être sump sax xaw na jafe tuuti mais tey am na mais tey imaginer boo bëggoon tey benn ñax nga bëggoon ci quantité pour di ci traité ay nit yow bala nga ci am paquet boobu rek loo ci am lu mu bëri boo ko walee lay ko du mat benn sachet boo moytu waaw bu ñu nee la garab gi tey feebar bi garab gi ñu koy defaree tobbu guy la waaw tobbu guy la waaw léegi tobbu guy est-ce que day taxawaalu waaw tobbu guy taxawaalu wala tobbu darkase wala tobbu kàddu wala yooyu taxawaaluwul de bala doo waaw dafa am garab yoo xamante ni man am na garab yoo xam ne sax am na ci ñaar yoo xam ne commencé woon naa fi kii commercialisme dama mujj arrêté oui c'est vrai parce que tey pour nga am ci ñetti paquet waaw nga toog 3 mois li ñu ciy am du mat ñetti paquet te ñetti paquet kenn da koy jënd wala ñaari nit dëgg la plante bi day jafe te waaw doo ci am quantité et cetera doo ci am quantité léegi bu ko defee nag nit ñi naan non sa garab yi dafa cher nangam mais finalement yow ñoo ko comprendre léegi loolu kii la entre parenthèse bu ñu ñëwaatee ci mango yi xam nga première business mango moom mooy jaay mango yi yaakaar naa n'est-ce pas gaa yi dagg ko genn wàll gi ñu mango yi gën a rafet ñu exporté ko yóbbu ko Europe yeneen mango itam ñu jaay ko fii comprendre nga mais comme yi ngi si wax noonu mango séché bi business la jus de mangue bi business la ak confiture bi tamit voilà loolu tam beneen business la boo xam ni mën nañ ko si def am na tam ba léegi ci mango yi loo xam ne ci vidéo bañ ñu def ko xooxoon te yaakaar naa business war na ci mën a am muy ñi nga xamante ne par exemple tey ñëpp dañuy lekk ay mango ci dëkk bi après dañuy sànni xoox mango yi jaaykatu mango yi di sànni ku ko doon ramasser di jël xoox yi ca biir saal ba waaw loolu tam business a ngi ci def parce que am na loo ci wax ci nga waaw effectivement business a ngi ci mooy comme ni ñu waxoon ci yeneen xott yi rek waaw da nga doon bañ ko lakkee am na kii bu muy fay waaw hémorroïde da amee hémorroïde ak yu demee noonu donc baax na ci même am na ci ñoo xam ne même saal boobu baax na ci ay saan ak yu demee noonu saan ñi xale yi amee saan ak yu demee noonu comprendre donc kon baax na ci yu bëri c'est-à-dire Pape te loolu business la gis nga àddina bi dara la ñu war a sànni fi ne nii dara la ñu war a sànni xottu koko yi ñuy sànni nii xott bi laa wax yu wow yooyu mel ni mat loolu li mu mën dafa bëri waaw te pourtant dañ koy sànni donc bu ko defee yooyu il faut ñu koy transformer c'est-à-dire que foofu la jëm c'est-à-dire que xam-xam bee fi nekk wala bu xasee am xam-xam bi mooy li nga wax rek Pape xam naa daal li ñuy arrangé mooy am àll bu ni ngand di produire di defar si sinon dañuy wax tamit ñi ngi wax di sànni rek mais dëgg la il faut que ñu kii daal tool bi mooy priorité quoi incha allah nit tam lu mu xamul njëriñam tam xamu ko waaw ki yor par exemple tey ay xooxu buyam xamul ni business la mais da koy sànni waaw xam parce que xamu ko quoi tamit xëy na bu tombé comme yi ñuy wax nii mën na ko ci gën a am conscience ak yu demee waaw gën ci bàyyi xel te loolu c'est très important voilà kon professeur xam naa ñu bàyyi la su fekkee am na loo bëgg a tàggatoo waaw Pape ñu ngi nuyu xam naa ne ñu ngi lancé loolu di nuyu nit ñëpp rek di leen wax comme ni nga waxoon rek ñu abonné ñi nga xam ne ñu ngi abonné ak di partager ak di aimer pour que au moins liggéey bi gën a jëm kanam parce que léegi ni ma la ko waxee woon Pape dañoo toll foo xamante ni amatuñu doole amatuñu droit arrière dañoo war a dem jëm ci kanam
bu ñuy jëm ci kanam nag amatuñu droit di def erreur. parce que waxoon naa ne ay kilifa yu mag. kilifa diine yu mag. dëgg la ñu ngi ñuy seetaan. di ñu woo di ñu féliciter di ñu remercier te loolu man am na lu mu def ci man. c'est-à-dire que bu leen neexoon. mën nañu seetaan rek te duñ la wax seen tur duñ la wax seen sant duñ la wax fu ñu dëkk. mais dañ lay wax ni tey ay kilifa yu mag a mag a mag su ma waxoon seen tur yéen ñëpp ngeen xam ko. mais ñooñu bu lay woo di la remercier di la kon sas nañ ñu foofu laay waxee quoi. sas nañ sas boobu nag. foog ñu dellu góorgóorlu. luñ doon def ñu yokk ko. luñ doon wax. ci lu baax ñu yokk ko. ba buñ mënee réaliser loo xam ne sax dañ ko réaliser pour nit ñi ñu yokk ko. c'est-à-dire que Pape man sama yéene demoon na ci ba bu ñu mënoon a am ay garab yoo xam ne même bu ñu ko doon mayee gratuitement sax man ça ne me dérange pas. mais nit ñi faju rek parce que su ma leen waxee ni yàgg naa dem Tivaouane. gàmmu Tivaouane yëpp may def consultation gratuite pendant des années. dem naa Touba. màggal. bis ba dellu si may def consultation gratuite. maag sama équipe ay année. ak Njaasaan. ak Kaolack ak feneen ak feneen. kon bu ñu waxee ni mën nañuy defar ay garab. def ko à bas prix loolu du nekkul lu ñuy jaaxal. mais nag day nekk loo xamante ni nag commencement bi day metti mais nag idée yi ci loolu lañ bëgg a jëm daal insha allah. bu ko defee garab yi daal dina accessible pour tout le monde. te dina nekk lu qualité. mais nag dina am quantité aussi. insha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.